Duma man ni may def ba noppi kaat di laajte nak may sa bay du ka xey tek sa gaming pour faire du salaw ka tu jambe nga ñoo di fal kep sa pit yoron dis di daw auto pip ramas be ñi ñew diñ ko gis comeback len di roll impossible ginaar be ñi mbeu genn sa costume tok sa kaw immeuble te pu jang def naw digi tuñu ag geewu match ka tu tuñi pour jema jatt superman daw ci premier bilan de la e boy lu woon nga fokk na ya xew dama ci ma bu baax bi ngay xew bu def pour buzz bu baax bi day tew.